ok faites-moi signe bu fekkee son bi ñëw na faites-moi signe léegi c'est bon Aminata faites signe bu fekkee son bi mu ngi ñëw bon parfois aussi ok c'est bon donc ma def quelques réglages rek vite fait ok ok all right un peu de volume hein sës na fii volume bi sës na quoi donc si c'est bon faites signe gars yi bu nekkee c'est bon donc bu nekkee mën ngeen partager aussi le live là parce que j'ai l'impression que dama ko fàtte setup bi dama ko fàtte def en public quoi dama ko fàtte def public donc si possible ok c'est bon all right waaw donc c'est bon hein ok merci Doudou ak sama sister Bint Abdoulaye Diallo na leen nuyu ok donc léegi ce qui s'est passé hier mooy Moussa mi yeewu ni moom mon frère Moussa Mbodj donc lan moo am démb mooy dama toog après ñu yónnee ci benn groupe bi ñu créé woon suñu groupe bi WhatsApp bi benn kii comme quoi Thierno Alassane Sall ak kii am waa CRD dañoo décider pour liggéey Ismaïla Sow liggéey ak waa PDS xam nga am na kii ak waa PDS donc man maîtriser wu ma DJ Leuz maîtriser wu ma ñi nekk ñëpp ñi nekk biir CRD wala jot na non man ki ma ci gën a intéressé ma maîtriser woon ko ci mooy kan moo doon Thierno Alassane Sall ok donc moom par rapport ak parcours am moom par rapport à ses écrits par rapport à ses sorties lu mu wax ci ñoom waa PDS surtout quand on dit PDS c'est Abdoulaye Wade PDS c'est Abdoulaye Wade et Karim Wade il faut ñu comprendre loolu tamit te ñu nangu ko quoi maintenant man personnellement am na lu ma gëm ku nekk ci ñun am na lu mu gëm ñun li ñu gëm mooy lii affaire réew la quoi affaire Sénégal la affaire avenir ay nit la affaire defar benn réew la boo xam ni dafa nekk victime colonisation néocolonialisme esclavage victime de l'exploitation de l'homme par l'homme donc du ay faux quoi benn réew la boo xam dañu yàgg nax depuis 1960 bi ñuy gëmloo indépendance ba tey ñoom ñuy nax maintenant souvent ñun fan la problème yi di jóge li yàq Sénégal ci politiciens yi lay jógee ci ñi ñuy jiite à beaucoup de niveaux en tout cas li ñuy wax leadership almala leadership boobu souvent problème yi si ñoom lay jóge souvent ñoom ñoo ñuy indil bu dëkk bi bu ñu rayee maître sëy ci politiciens yi la bu ñu dawee benn kii inondation amee ci politiciens yi la bu école bi njàng mi doxul bu politiciens yi la bu ñu demee benn Cheikh Anta Diop du jàngale université Dakar ñu yóbbu ko ay ñu imposer ko pour mu nekk simple assistant IFAN politicien moo ko def bu ñu defee loolu benn Mamadou Dia bu ñu ko tëjee politicien la donc problème yu ba lépp lu ñu am ci ay problème ci politiciens yi lay jaar ci lu yàq Sénégal donc mon avis est que foofu la ñu war a régler problème bi d'abord mooy leadership politique bi ñan la ñu fi tubaab yi teg yi la wala ñan la exactement ñun nan lañu war a xool donc maintenant ñoom tubaab yi dañoo muus quoi dañoo ñëw xam ne ok léegi you know what y a eu la guerre nga xam ne léegi ñooñu mel et tout comprendre nañ donc maintenant une nouvelle forme de colonisation la ñu andi mooy jël des fils de l'Afrique ay noirs comme ñoom Senghor def leen ñu jiite ñu right loolu mooy la stratégie mais njiit yooyu noonu mais ba tey même système bi mooy daw ba léegi ñu nekk ci loolu ba
dans les années 2010 2011 2012 bon Ablaye Wade déjà bi mu ñëwee mu xaw a am rupture en 2000 pour la première fois benn mouvement bu tudd mouvement hip hop créé wu mooy la rue quoi la jeunesse xam nga jeunesse yi sur la doole bi fa la nekk quoi donc pour la première fois jeunesse bi génn taxaw ñu imposé wu fexe ba Abdou Diouf jóge fi ñoo di Ablaye Wade ñu dem ba ci biir mais lan moo am ci diggante bi ñu commencé am ay ñu am culture yu bees commencé dugg ci réew mi mooy lan ay xaalis ke ay milliards quoi ñu commencé foowee milliards déjà milliards 1000 millions quoi 1000 millions nga gis out of nowhere ay nit yoo xam ne jànguñu jonguñu wala seen jàng soriwul en tout cas lamiñ bu rëy ak naxaate ak fen ñu toog bu yaa nekk ay milliardaires loolu commencé am ci réew mi ñu toog moment boobu noonu bi Abdoulaye Wade ñëwee ñu gis par exemple ay corrompre par exemple ay waa FMI par exemple waa FMI kenn ci gis nañ ñu def ko quoi kenn ci waa FMI ñëw xam nañ FMI le Fonds monétaire international ay seeni dictature lañ yor ñoom ak banque mondiale ñu ñëw kenn di dem mu pare mission am jeex muy dem Abdoulaye Wade yëkkati valise xaalis jox ko ba waa ji delloo ko fàtte ngeen scandale yooyu ñu gis par exemple d'un point de vue religieux ñu commencé gis Tidiane Mouride ñu commencé ay jaxasoo commencé am mooy lan ñu dugg fii rambaaj fële moment boobu la culture boobu commencé am Sénégal ok ñu commencé dugal ñi nga xam ne ñoom religion seen yoon nekk ci woon amin politique seen yoon nekk ci woon ñu commencé di leen dugal ci politique bi fexe ba dugal leen ci mais dugal leen ci naka sa dul noonu ñu dugalee leen noonu ci politique bi xam nga am si ñoo xam ni commencé ay def ay moyens de pression yu kenn xamul ci Ablaye Wade en tout cas lu bëri lu am ci Ablaye il se peut que mu amoon de bonnes intentions mais lu ñu war a wax mooy Ablaye Wade bu nekkee par exemple moom la ñu fal mu andil ñu ci école am quoi Babali mu andil ñu Macky Sall ci école am la jógee mu andil ñu Idrissa Seck mais andil ñu tey ñu bëri ñoo xam ne tey jii ñoom ñoo tax Sénégal am problème tey mais fan lañ jógee ci école Ablaye Wade lañ jógee même Ablaye Wade moo ne dafay def de sorte que ci 50 ans yi di ñëw que Sénégal libéraux yi kese di ko diriger quoi peut-être ay intention whatever moo xam yàlla moo xam lu nekk ci biir xol di ay intention mais moom responsabilité am ci responsabilité moom en tant que président bu ñu la président sa responsabilité pour nga andil ñu lu baax quoi mais mënoo ñëw nga andil ñu ñoom Macky Sall ñoom ñëpp ñu andi fii kii ñu taxaw ñu ñëpp tey dinaan dañuy xeex nangam mais ba pare mu génn ci say responsabilité non tu es responsable en plus de loolu ñu ñëw ñoom Mamadou Diop dee fi ñu rey fi ay ñoom Mamadou Diop ñoom ñu bëri dee fi ci kii yu Ablaye Wade ok léegi nag ku mu neex am nga droit gëm lu la neex fii kenn forcé wu loolu laay wax sànq benn waay ci Facebook bi mu ne ma bu ñu imposer sa volonté xaw ma lan ma ni man mu jënaa am doole mais man bu ma joxee sama position man sama position laay joxe comme démb def bàyyi benn audio ci suñu biir groupe laa ko bàyyi am ko génne audio bi gars yi waa Pastef fii ñu monté audio bi ñëw kii loolu dinaa si ñëw après pour tas ko après mu déclenché affaire yi quoi xam nga mais kan la ñu pointé Thierno Alassane Sall donc en tout cas li am nii yow mais wane na ni mais pourquoi gars yi yéen vous reconnaissez que Thierno Alassane Sall ku baax la parce que ñëpp a ngi naaw donc ça montre que nit ku baax la du dëgg léegi nag waxuñu côté boobu côté coalition la ñuy wax donc dinaa ñëwaat ci loolu li parenthèse ma dellu si waat fële ci Ablaye Wade ok ñun dañoo gëmoon ni rupture dafay am ak génération bii di ñëw quoi génération bi ñëw après mooy juste après ñoom Macky Sall sax mën nañu sax ñoom Macky Sall sax fa lay commencer quelque part ñu am déception ci biir ok ñu am déception ok bi ñu paree loolu bon beneen bi mooy Abdoulaye Wade mag la pas la aussi dañu respecté loolu ak lu ñu bañ a d'accord ak moom ok dañu respecté benn affaire ay jullit lañu tey su ñii bi seen papa la ñii seen maam la donc ak lu ma def léegi moment bii nekkatul président moom ak boromam la li ci des moom ak ki ko créé la du nekkatul suñu président quoi mais aussi bu naree dugg ci yenn affaires yi ñu war ko matérialiser sur l'espace bu ñu defee seen truc privé ok mais quand c'est sur l'espace public nous allons parler de Abdoulaye Wade mais ci respect quoi loolu tamit il faut mu leer ni ñu fàtte politique mais nañu wax ak moom ci respect yenn partenaire am yi aussi bu ñuy wax bu ñu leen topp parce que dañ lay pousser ci ay loo xam ne yow après yaay am problème quoi
Donc je disais, après les indépendances, qu'est-ce qui s'est passé? Mais nous avons un espoir que cette nouvelle génération-là, de Ousmane Sonko, hein, après 2012, hein, ay ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Benoît Sambou, ay ñoomin kan, y a une génération qui est là, ñoom Abdourahmane Diouf, xam nga, ñoomin Bokum, ok? Am na ñu ñëw ñu bees, ñoo xam ay jeunes lañu quelque part, xam nga. Donc maa ngi jégalu dama fàtte kii affaire publique ah dama ko fàtte def public privé sama ami yi rek def naa ñoo mën xool affaire bi quoi donc boo leen ko mënee partagé bi ma koy réglage yi dama juum ci réglage yi quoi donc c'est privé donc boo leen ko mënee partagé ah c'est pas public instant bi je pense. Donc je disais que génération boobu bi ñu ñëwee mais ñun dañoo amoon yaakaar xam nga Idrissa Kébé ah dañu amoon yaakaar ni mais rupture day am. Parce que génération boobu mais comme li ma wax sànq am na ay séquelles si subconscient am ah programme néocolonialisme moo ngi ci subconscient bien installé dans son subconscient yéen a ngi fàttaliku paa yu njëkk yi bu ñu nekkee PS ak PS lañu ak lu PS mën a def lu bon ñoom PS lañu donc qu'est-ce qu'on va li ñu mën a comprendre dans tout suite mooy y a deux termes le PS ak PDS waxuma sax ñi ko composé mais ces deux termes là PS ak PDS buñ ko tuddee rek mais ci suñu subconscient yi dafay trigger lenn ci suñu subconscient yi ay programme yu nekk foofu quoi mooy ñoom instant bi mënatuñu gérer mën nañ bokk mais mënatuñu gérer leadership quoi mënatuñu instant bii laa wax nii da pour le moment là ñoom mënatuñu gérer leadership mais mën nañ bu ñu bëggee Sénégal mën nañ ñëw liggéey ak nit yi mais mënuñu nekk leader ci xeex bi parce que déjà jox nañ leen ñaata année pour ñu exprimer wu pour ñu wane seen bopp dëkk bi gën a yàqu tey mënoo saaga Macky Sall ba pare bàyyi PDS ak PS non c'est pas possible contradiction lay nekk parce que mais loolu moo ko fi andi donc le programme PS ak PDS dañ ko war a désinstaller comme seen ordinateur bu ñu ko désinstaller ci suñu subconscient yi ba pare ñu soog a nag ñoom peut-être après ñu ñëwaat parce que ñun ñëpp a bokk Sénégal ok mais ñaar yooyu li ñuy porter li ñu charrier ci ay dégâts ay yu bon dafa bëri mooy génération ñoom Moustapha Niasse bi génération ñoom Ablaye Wade génération ak ñi si topp ñoom Macky Sall ñoom ñëpp ñi nga xam ñoom Khalifa Sall attends Cheikh Sadibou Diop moo lay koy wax keroog Sen TV il avait raison mooy jour bi may cité la mais li mu wax dëgg la ñun bi ñuy nekk xale nekk lycée mais Khalifa Sall lañ doon yónnee ay nervi mooy nervi bandi faas yi Khalifa Sall mooy taa ñoo ngi géré waa Kennedy lañ doon géré parce que amuñu woon coordinateur Ramatoulaye Salzman moo doon seen coordinatrice 88 après mu bàyyi xam nga donc mais Khalifa Sall moo ñu daan yónnee ay nervi donc ci système boobu la nekk ba léegi ce programme là Khalifa Sall est encore là donc ñun bu nekkee dañoo bëgg rupture te rupture bi ñun mënul intégral maximal ci ñun suñu génération mais c'est juste début procédure bi la quoi process bi la ñuy commencer quoi mais c'est pour génération yii di ñëw il faut ñun ñu commencer ko pour que mu mën a effectif ci génération yii di ñëw après quoi donc man ci loolu moo tax man personnellement man laa mais je suis hardcore avec dirigeants yi Ousmane Sonko au début am na ñu bëri ñu nekk fii di coow mais ñun li ñu jàppale Ousmane Sonko comme tey jii Thierno Alassane Sall mais defaluñ ko sax Thierno Alassane Sall nañu waxan dëgg mais noonu la ñu jàppalee Ibrahima Fall xanaa da ngeen fàtte loolu moo ne sama problème man ak waa Y'en a marre tey jii mujj na feeñ ah entre parenthèses Y'en a marre bon entre parenthèses yéene wuñ leen li leen daal wax dëgg yàlla mais lii rek lañ doon wax donc ñi ñu doon saaga ñi ma daan wax ñi may saaga di ma manqué respect di fàtte ñun man ak ñoom dëggi baa suñu parcours constance beeg lépp ngeen fàtte ko rapidement ngeen dëggate ko jël Y'en a marre bëgg ko teg suñu kaw juste parce que nee nañ leen ñii ñoo ngi jaar seen kaw tey rus ngeen normalement war ngeen rus mais baal nañ leen amul problème saaga yi baal nañ leen ke ngeen doon saaga sax far génn na àdduna far ok mais pour vous dire ñun lii lañ leen doon bañal même waa Y'en a marre parce que lii nii yéene wuñ leen ko quoi ok parce que bëgguñu tamit nit bu humilier wu bëgguñu luy humilier doomu aadama parce que dañu am ay njaboot am ay doom mais tamit teg ko ci yoon boo ko tey jii kan mooy dund conséquence ñoom rek ñoo koy dund tey ñoom rek ñoo fi fu ñu dem tey gars yi ne càmbay donc lii lañ doon wax lii rek la woon donc pour revenir ñoom Ousmane Sonko jàppale nañ ko et tout ñu gis benn instant mu commencé collaborer ak cette génération là bi nga xam ni mais ñoom ñoo nekk à l'origine de tous nos maux ba pare ñu gis encore mais ay contradiction ci biir waxam ñëw ñi ñëpp dañuy war a fusiller on est en phase quand tu dis ça parce que c'est vrai
mais nga demaat ba mu yàgg ne Abdoulaye Wade est le meilleur président de tous les temps mais tu commences à être faire de la politique politicienne ak Ousmane Sonko. ok ñu pare loolu Moussa Diop ak kii lii avant ay affaire Adji Sarr man yooyu ça m'intéressait même pas trop par rapport parce que yeneen yi ñoo grand ay Adji Sarr whatever ok mais nga pare Moussa Diop ak Barthélémy Dias bi nga xam ni mais mooy manipuler mooy le plus dangereux instant bi le plus dangereux du système instant bi ah mooy Barthélémy Dias il manipule même Ousmane Sonko Barthélémy Dias da koy manipuler et je parle en connaissance de cause parce que Ousmane Sonko la situation avec Adji Sarr daf ko disturb bu jógee dem seeti ay Ahmed Khalifa Niass ak lim ko wax yëpp nga xam ne il se passe am na lu xew ci bopp Ousmane Sonko am na lu dérangé wu am na loo xam ni moo ngi koy gêné moo ngi koy dérangé ok woote ay mo yooyu yëpp c'était pas lui n'est-ce pas mais am na lu xew Barthélémy Dias en profite pour xam nga booy tawoon la te Ousmane Sonko nga akala benn instant xam nañ nu mu demee côté xam na temps bi di doxee gel yeeg yooyu ok loolu xam ngeen ko quoi c'est ibaadu la woon et tout loolu moo gën nag li mu nekkoon moo gën nag wax dëgg yàlla parce que nit kenn du baax ko par exemple nekkoon ci gel yeeg di foo moo ñoom li ñu nekkoon moo gën ñoom waa ahlu sunna yeeg waa ibaadu yeeg yooyu mais nga teel a ñëw nga bàyyi jigéen ñi mais malheureusement boo ci bés boo bàyyee yoon boobu nga dugg ngaaka ngay nekk système bi da ngay dabe parce que après da ngay am ay problème ay gel yu ndaw di la nax fii affaire yooyu xam nga parce que ay sexe affaire yooyu dafa am doole quoi gis ngeen yonent yàlla Youssouf histoire am ñun ñëpp gis nañ ko n'est-ce pas donc Barthélémy Dias mooy manipuler mairie Dakar moo ko intéressé ok mais Barthélémy Dias il est jeune mais mënu ma ko génne ci kii bale quoi xam nga mënu ma ko ci génne parce que doomu Jean-Paul Dias la kan mooy Jean-Paul Dias mooy instant bi ñuy wax nii Jean-Paul Dias papay Barthélémy Dias mais conseiller Macky Sall la quoi papam deret bi dafa mel ni Ablaye Wade Karim Wade conseiller Macky Sall la instant papam donc moom il est du système quelque part c'est dans sa famille quoi c'est dans son subconscient Korkañ c'est dans son subconscient donc même moom comme Khalifa Sall lay mel c'est le PS et le PDS mën nañ encore une fois damay leeral li déglu leen baax li ma la ay Sénégal mënuñu ñun ñoo bokk réew mi ñoom mën nañu bokk ci combat bi loolu kenn mën leen ko tere te loolu mooy seen wareef mooy ñoom ñu bokk ko parce que biir PDS am na nit yu baax biir PDS am na nit yoo xam ni wax dëgg yàlla ay patriotes lañu ok ci biir PDS mais malheureusement ñi leen jiitu dégâts yi ñu def dégâts yi li ñu yàq yëpp mais ñoom mënatuñu bokk ci leadership bi mënuñu nekk ci kanam léegi nag xam fan la problème bi nekk côté Kañ ils sont puissants Ablaye Wade est puissant ba tey il est très puissant ba léegi tey ji Ousmane Sonko wala Thierno Alassane Sall wala Abdourahmane Diouf wala juge dem ak ku ci dem nga joob ak ñi nga xam ne ñoom ces partis là nga xam ne trahison yàgg na fa am rey nit yàgg na fa am lu bëri parce que maître Sey ba tey xamuñu ko rey mais ci seen kii yooyu la amee ok gars yi dañ lay coob quoi dañ lay phagocyté tey ji nee nañu bon déjà dafay leer man dama ne juste bu nekkee Thierno Alassane Sall ànd na ak PDS man bàyyi naa ko quoi dinaa expliquer samay raison loolu rek laa wax de bu fekkee gars yi fàttali nañ bu fekkee bi xam nga lan lañ jël ñu relayer message bi ñu commencé way jël automatiquement mais waa ji est-ce que dañoo wax mais dégg ngeen mu wax mais waxagul te man amaat naa ci yeneen information ñun ñoo yëgandoo information ñu nag Thierno Alassane Sall bi ñuy def seen rencontre webinaire fekke wu ko il est du CRD bokk na jot na bokk na CRD mais ñoom bi ñuy te xamoon na ni moom ne waxtaan am na mais décision bi ñu ñëw daan affaire mais ci kii la ko déggee man am naa yeneen xarit yu nekk biir CRD la am na ñeneen ñu ma fa xam mais benn instant ñoom am na ku fa dem ok te nekkuma fi instant bi Thierno Alassane moom moo leen di moom mooy def conférence de presse am bu expliquer leen man lenn moo ma intéressé dans l'histoire lenn rek moo ma ci intéressé bu àndee ak waa PDS wala kii man bàyyi naa ko loolu kay dafa leer léegi nag leeragul ndax ànd na wala àndul li ma leer mooy Abdoulaye Niane moom ànd na ak kii gis ngeen sama kii dama ko croire pare naa ci yow ok parce que dama defoon benn liste ma ne Abdoulaye Niane ñoom boo ko gis ngeen ko les 7 là mais kii Mamadou Lamine Diallo moom may dama doon xaw a hésité parce que wóolu ma ko noonu dafa am benn jour Ousmane Sonko loolu lay wax loolu la wax yenn gars yi quoi mu naan Matar ñemewu ma ko pourquoi mu ne ñemewu ma parce que dañoo bokk benn groupe
y avait ñoom Maysa Mbaye bu CRD, ah, y avait ñoom Françoise Hélène Gueye, y avait Ousmane Sonko, y avait ñoom Adama Gueye, y avait Mody Niang, xam nga, avec Diallo Mamadou Lamine Diallo ci boppam moo ngi ci woon quoi. Jour boobu dama jaar ci kawam quoi, parce que gars yi dañu waroon organiser benn conférence de presse pour lancer benn affaire Sénégal quoi, mooy affaire pétrole bi, jamonoy pétrole bi la woon, pour dénoncer ay kii gars yi. Bon déjà man j'étais tout le temps contre parce que gars yi dañoo xalaat bind ay lettres yenn saa yi bind lettre mais yónnee ko tubaab yi quoi, mais dem ay ONU di boole ji dem ay kii mais attendez, xam nga, bon loolu waxuñu ko ci biir kii bi, mais yenn gars yi en aparté am ñoo xam bëgguma tudd seen tur Columbus lañ nekk, mais ñoom on en avait parlé quoi, ok. mooy leen mais mënuñu ñëw di xeex tubaab bi nekk à l'origine de nos maux ba pare ñun bu problème amee ñu ne non dañuy dem ci tubaab pour boole ji Macky Sall quoi. mais yow da ngay xeex la marionnette ba pare, mais boo amee problème la marionnette nga koy boole déjà c'était un problème. ma ne ñii pareeguñu quoi. léegi Mamadou Lamine Diallo ñuy wax waay conférence de presse kii fii, mais dama gis ne gars bi li muy def nii yëpp c'était pour moom mu fës quoi. ma ne ko mais yow fake nga quoi, yow vrai fake nga. je me rappelle bien ñoom yenn seytaane yi nekk di ko jéem a défendre nangam xam nga, mais loolu c'était par rapport. donc après lu tax ma boole ko ci liste bi dama ni ok depuis boobu maa ngi dégg peut-être lu baax si moom, peut-être man maa ko teel a kii et tout, mais bi ma gisaatee affaire Wade bii nii mu yàqamti pour rejoindre Wade, pour me rejoindre PDS, ma ne Ablaye bi man laa wax de man Matar moom ma nit ñi nag, mais ma ne kii féeg la ko gën naa pare ci moom ak Abdoulaye Niane gën naa pare ci ñoom. parce que Ablaye Niane job nañu affaire beneen baat bu bees, xam ngeen ça quand on vous dit beneen baat bu bees war ngeen xam, war ngeen tur bi war leen kii dara fan la tur bi jógee du dëgg, mais beneen saa job nañu et tout ça n'a pas, donc xamante nañ depuis moment yooyu. man li ma xam ci moom mooy lu baax laa xamoon ci moom, ok. wax dëgg yàlla damay wax rek xaw ma ci moom sàcc xaalis, xaw ma ci moom mais benn affaire rek laa ko reproché instant bi mooy qu'il soit heureux quoi, content quoi, xam nga di manifester benn bonheur quoi ci li muy collaborer que li waa jot na CRD di signé ak Abdoulaye Wade mu publier ko page am et tout, ma def croix ci moom. il n'a rien compris moom tamit, encore une fois ça n'engage que moi. loolu sama point de vue la, mais je vois global par rapport au combat bi ñu war a mener par rapport ñun en tant que victime de l'esclavage, de la colonisation, et en tant que ñoo xam ni ils sont attaqués de partout par ceux qui se cachent dans la lumière. ba tey xamuñu Sénégal ci biir kan mooy tirer les ficelles, kenn xamu ko Modou Nguer ah, kenn xamu ko Souleymane Mané. non Sénégal système bi nii, mais parce que y a des lobbies yu doy waar yu fi nekk, y a des sociétés secrètes, mais y a le néocolonialisme. da mel li am Guinée rek gars yi bu ñu taxawee di tab daal, mais y a la patte de la France dans cette sauce de coup d'état là, xam nga. donc loolu mooy daw Sénégal. dama ngeen xooli les réseaux Fokk là ni mu daan fonctionner, ngeen xool ndax am na lu changé ah. mooy la raison d'état mën ngeen tapé la raison d'état, am nga ngeen xool France Afrique la raison d'état, xool leen ngeen kii ko ngeen comprendre li gars yi jot a def, ngeen xool ndax am na lu changé. loolu mooy daw ba tey, ok. maintenant par rapport à pour revenir quoi, par rapport à kii te Thierno Alassane Sall, j'ai mis un point d'interrogation parce que amaguma réponse yi. maintenant man peuple bi laa àndal quoi, mën naa sympathique à Thierno Alassane Sall, wala ma sympathique à Souleymane Mané, comprendre nga, wala El Hadj ok, mais peuple bi moo jiitu quoi, parce que loolu la ñu xam. gars yi am na lu bëri loo xam dañ leen koy nëbbu quoi. dem leen ngay xool Makhtar le Kagoulard lan la job pour le mouvement hip hop sénégalais. xam nga gars yi dañuy def ay 30 ans hip hop, mais duñu ci tudd man ak Iba quoi, mais dem leen ngeen xool lan la ñu job ñun, lan la ñu defal le mouvement la. mooy quand je dis ça c'est par rapport à lan depuis le début quoi, depuis les années 90 88 ñun lan la ñoon kii mooy réhabilitation de notre peuple, affirmation de notre identité culturelle. loolu la ñu commencé quoi en tant que, parce que dañ nekkoon ay grévistes di ngeen dégg ay matador di leen ko wax ci kiyam boobu, ci documentaire bi gars yi defoon ci waa BMG et tout, comprendre, parce que loolu moo am quoi, ñun loolu moo nekk suñu deret. mais loolu mooy daw ba tey, ba tey ji ñun loolu lañu xam. ñoom Iba man ak Iba ay ñoom benn xadaab Omar benn xadaab ah bu BM, mais loolu la ñu xam, mënuñu ci dara. loolu mooy am, ok. même bu fekkee ni kii day far fii kii fa whatever, mais loolu mooy am quoi. donc par rapport ak Thierno Alassane Sall affaire bi ni mu demee, la ngeen di gis mooy dafay wane ni ah ndekete gars yi xamoon nañ ni Thierno Alassane Sall ku baax la kat. pourquoi brouhaha bi am yëpp, kon ngeen xamoon ngeen ni ku baax la. pourquoi les journalistes là, journalistes yi ah
pourquoi journalistes sénégalais yi ñoom ñooy les plus grands corrompus de ce ñoom ñooy le plus grand waxuma ñëpp nag am na ñu baax bien sûr mais ñi gën a fës yenn journée mais c'est les ñi gën a yàq Sénégal ñoom la ñoom ñi waroon gérer le rôle de relais entre gouvernants yi ak peuple bi mais ñoom ñoo yàq Sénégal quelque part xool leen tey nu ñu jëlee ak ni ñu relayer information bi waa ji xamagoo Samba di wali sax nga toj gémmiñam ah man li ma wax daal dama ne bu defee loolu laa dama ne waxuma bàyyi naa ko dama ne bés bu defee mu ànd ak PDS te loolu laay wax ba léegi ma bàyyi ko mais ñoom xam la lañ def dañu ñëw Wade et son équipe xool leen ni ñu defee titre bi ñu jëf Ablaye Wade ñu cité yenn gars Thierno Alassane Sall ñoo ko tey cité ko ñu mujjee ko cité comprendre nga dañ koy tuutil quoi lii dafay wane ni depuis le début parce que man loolu moo ma njëkk a attiré Thierno Alassane Sall maa bari loolu moo ma njëkk a attiré parce que dama gis ni am ku ma ne mais cette loi ji gars yi dañ koy xeex quoi ñoom ñëpp opposition pouvoir dañ koy xeex parce que dafa dëggu ma commencé nag di xool et puis j'ai vu que c'était vrai ma gis par exemple comme waxoon naa leen ko déjà livre bi waa Quai d'Orsay bu France waa Quai d'Orsay ñoom ñoo ni benn journaliste boo ko wax benn journaliste boo ko wax journaliste tubaab mu ne ñoom dañ leen ne livre Thierno Alassane Sall bi bu ko ci kenn wax ma gis Thierno Alassane Sall pour mu génn li ma leen di wax nii fax laay wax li may wax nii dafa leer quoi dem leen ngeen vérifier waat li ma leen di wax ndax dëgg la lu mu génn lu may pour mu def la une des journaux c'est rare c'est très rare c'est très rare moo la keroog bi Ahmed Aïdara defee benn sortie di wax di Thierno Alassane Sall mooy kan j'étais trop content quoi ma ne ok lii mooy yoon bi kon jéem leen li ñuy wax ni yëpp nag ñuy wax ni Thierno Alassane ku baax la ak yooyu est-ce que pour ñun la buy baax ñun la baaxal ñun est-ce que ñun ñoo ciy nekk ministre est-ce que ñun dañoo bokk parti Thierno Alassane Sall est-ce que ñun dañoo bëgg bokk parti Thierno Alassane Sall est-ce que ñun dañoo jéem a mës a bi ñuy jàppale Ibrahima Fall est-ce que dañoo mës a ñëw ne waa taxaw tem dañoo bëgg bokk seen parti ak li ñu leen parce que dëgg la ñu bëgg pour peuple bi mësuñu ñëw taxaw ne dañu xeex non parce que ce peuple là ku baax la soxla pour ñu génn ci gouffre bi ñu nekk sous développement bi ñu nekk donc du pour man gars yi dañ leen ñaan lillahi wa rasuli nan ngeen mën a dégloo yenn médias yi ñu leen di wax yéen lan ngeen di def alors que ñoom la sensationnel ak incendiaire ak ay combine kese la ñu nekk pourquoi doon defal seen bopp homework yéen da ngeen di toog ngeen xam li xew benn ruq bu nekk biir Harlem xam ngeen li fa xew xam ngeen LeBron James mooy kan papaam nu mu tudd ak yaayam nu mu tudd bon loolu moom même côté diine sax gars yi da ngay gis xam nañ lépp sauf alxuraan bi déjà loolu moom dafa grave ok xam nañ lépp mais pourquoi l'essentiel ñun duñ ko xam quoi chaque fois gis nañ ni lii c'est corrompu médias yii nii Macky Sall xaalis la ñu gëm parce que dañoo sonn xaalis la ñu gëm pourquoi ñoom information bu ñu jox rek ñu avalé ko xam nga la moo tax loolu parce que ñun suñu bopp dañoo am problème ñun bu ñu faralee Ousmane Sonko lépp lu ñëw leneen loo xam ne nar na indil problème Ousmane Sonko loolu ay fen la Pape Moussa Sow il faut nga wax ñu yow sama audio bi ma bàyyi ci benn groupe yow journaliste nga ok audio bi bon yow mën nañ comprendre journaliste nga kan moo la ko jox loolu moom bëggoon nañ ko xam parce que kooku c'est une taupe très dangereuse nekk ci kii di sàcc ay audio di yóbbu ci pour tas xam nga loolu jullit di def loolu ok parenthèse la woon alright donc il faut ñu bàyyi jikko boobu nañu xool suñu intérêt ñun sénégalais ñu bàyyi par nañu fàtte politiciens yi nañ leen teg ñoom ku ci def lu baax ñu jàppale la ku ci def lu bon ñu dal sa kaw pourquoi ñoom Ousmane Sonko par exemple nañu jël exemple Ousmane Sonko bi muy wax ay Ablaye Wade rejoindre moom bon Thierno Alassane Sall moom déjà bon en parenthèse ndax mënu ma ko baal mooy mënu ma nangu loolu mooy li mu wax ci livre am dem leen ngeen lire livre bi li mu wax bi mu commencé xeex waa PDS ak Ablaye Wade li mu ko indil ci ay problème yëpp mu taxaw mu xeex ko depuis ñoom Farba Senghor fi mu jaar ak ñoom ba loolu moo tax moom mu dugg ci politique mais dañu waxante dëgg bu ñëwaatee après mu ànd ak ñoom day nekk problème mais Ousmane Sonko dafa ne nañu fusiller kii mu retourné mu ñëw Wade est le meilleur président mais ils ont trouvé des moyens pour justifier loolu quoi mooy la presse sénégalaise n'est-ce pas vous avez trouvé des moyens entre guillemets objectifs comprendre nga pour ñëw jéem a kii parce que maintenant journaliste sénégalais xam la mooy seen problème pour la plupart ñaar ñoo leen di fay Pastef moo leen di fay ak Macky Sall ñoo leen di fay waa Walfadjri bàyyi leen ay gars boobu Babacar Touré la xaw ma la na gars yi gënoo muus nit yi arrête sa li ngay def tu es corrompu xam nañ ni jabaru doomu Sidy Lamine Niass doomam bi xam nañ ni frappe la bokk xam nañ loolu ok xam nañ frappe la bokk quoi donc whatever wala sympathisant la wala lu mu mënta nekk
mais donc seen jeng boobu ngeen di jeng di attaquer nit ñi yéen par exemple Thierno Alassane Sall mais da ngeen koy xeex depuis le début xam nga ñun mën nañ fi toog ñu la wax leen Walfadjri nan ngeen amee caméra yooyu ngeen di utiliser ñun mën na leen wax nan ngeen amee caméra yi xam nga est-ce que ci lu xalal ngeen ko am wala lu xaraam wallahi laa dama waat mën nañ leen wax loolu mën nañ leen wax caméra damay wax fii mu leer caméra Walfadjri mën nañ leen wax ci lan ngeen ko amee nan ngeen naxee Ablaye Wade mën naa leen ko wax xëy nax Ablaye Wade parce que ñi ko géré woon xam nañ nu mu demee suñuy waay lañu ñun def nañ ESIC école supérieure d'informatique et de gestion ñun ñooy la première génération donc sama gars yi am na suñu si continuer nekkoon ay informaticiens boobu kii bi demeewul nii xam nañ nu mu demee ah ok so bàyyi leen seen jeng bi da ngeen fi war a nekkal dëgg ñoom Moustapha Diop la xaw ma nekkal leen fi dëgg ngeen bàyyi seen parparloo yi ok ngeen di xool li arrangé sénégalais yi ngeen jàppale leen alright léegi nag beneen bi boo bëgg kii mooy parce que boo bëleeg Pastef ñooy attaqué ah ñoom yéen au lieu ngeen xool dëgg mais bon pas ñëpp bien sûr mais yenn brebis galeuses yi nekk Pastef quoi déjà yéen Pastef yéen dama leen di wax déggu leen bu baax waa Pastef te ngeen bàyyi seen caaxaan yi yéen boo leen nekkee jàmm Sénégal ngeen bëgg jàmm Sénégal jàmm ci biir Sénégal yéen Sénégal développement Sénégal moo leen intéressé ngeen gis Ousmane Sonko dem di coaliser ah avec ñan avec Barthélémy Dias Khalifa Sall ak fi Khalifa Sall jaar ak sénégalais yi mu bañ leen déranger mu pare loolu moom ak Moustapha Sy rek loolu problème la quoi pourquoi Moustapha Sy dafa génne benn kii nga gis mais lu mel ni xemel la yàq xalif général des Tidianes donc am na benn dent contre xalif général des Tidianes du dëgg maintenant mu ñëw dugg ci politique bi mu ne nii ak benn coalition ñoom ñëpp ñu ànd benn coalition right mais man Matar ma bokkoon ci coalition ma xam ni kii dafa am ak li xalif bi di représenté ak Tiwaawan nu mu amee doole ak Tijaan yi nu ñu amee doole biir Sénégal ak nu ñu bëriwee ak ni ñu naqarluwee sorti Moustapha Sy bi man may coaliser ak moom pour may ko pouvoir moom mu amaat beneen pouvoir ok parce que dañoo partage gâteau la commencé nañu ànd bu ñu xam nga lii mooy lan mais bu Ousmane Sonko wala Khalifa Sall nekkee président Moustapha Sy day laaj sa part du gâteau dafay am pouvoir maintenant yéen a ngi xalaat koo xam ni moom yow amoo problème ci wax yu ñaaw yooyu jëmale ko ci xalif général des Tidianes kooku nga jox ko yeneen pouvoir yi yan fitna yan genre fitna la mën a créer biir Tivaouane la mën a créer un peu partout ngeen bëgg ko may doole quoi ngeen bëgg ko mayaat doole ci loo xam ne amen yéen xam ngeen discours Moustapha Sy ñun ñëpp xam nañ ko yéen bu fekkee ni yow Khalifa Sall ak Ousmane Sonko amu leen problème ci ànd ak Moustapha Sy mais parce que vous n'êtes pas des patriotes vous n'aimez pas le Sénégal et puis seen jullite man daf may jaaxal quoi parce que da ngeen xool loo xam ne mën na indi fitna ëllëg ngeen nekk di ko encourager donc vous avez loolu rek wane na ni vous êtes non partant par rapport à cette coalition là bi ngeen créé lii day wane ni xoolal kii rek moo leen intéressé mooy falu kese moo leen intéressé léegi nag comment se fait-il que loolu yëpp am ba pare beneen bi mooy mais bi ma xoolee ay yeewu askan wi coalition yu bees yi quoi mais ñaata parti ñoo fa nekk mais ay 100 millions de ay xoolal bokk dëbbu nox ay danxuruy liggéey xaw ma lan karma ñangal sek whatever mais parti yu dul jeex des partis à n'en jamais fini mais ñëpp doo leen man ni Sénégal moo leen tax a jóg parce que bu leen Sénégal taxoon jóg ku nekk dina rangé wu fenn comme ay États-Unis la ay 2 partis politiques wala mais parce que lan la dafa dëgër Ablaye Wade indi fi benn culture bu bees mooy lan politique bi am na xaalis day fay depuis booba la commencé Macky Sall ñëw gën ko empiré xam nga mooy lan nit ñi commencé di nekk ay politiciens professionnels gars yëpp lii dong la pour fayee ku nekk maire tey Sénégal ñaata étage mais gars yi dañu foowee oto yoo xam da koy gis Sénégal mais doo gis fii parce que vraiment y a la drogue y a le blanchiment d'argent drogue ak politicien professionnel ñoom lañ koy defal jàpp nañ fi gars yi affaire passeport diplomatique jàpp yenn gars yi affaire ñoom Bougazelli affaire phobie ñan la ñu connecté ay yaanaamaar ak mais ñoom ñëpp yenn sëriñ yeeg yenn activistes yi politiciens yi ñoom ñëpp même mafia yi ci politique bi lañ koy jaarale ak yenn waykat yi bien sûr blanchiment d'argent yi xam nañ nu mu demee xam nga donc ñooñu ñëpp lan lañ bëgg mais faale wuñ Sénégal quoi mais pourquoi yéen sénégalais yi ngeen toog di nangu loolu pourquoi ngeen di toog ñooñ xam nga la moo gën a grave mooy le fait que man ma nekk kilifa man maay Sénégal quoi man maay El Hadj wala man maay Gaye Massar ok
euh, donc man kenn ñëw quoi ma nekk ma am fulla ma respectueux et tout respectable et tout benn waay jóge fa rek benn gars bi gën a minable ci koñ bi quoi mu ñëw ne man parce que yoon may na ko mu ñëw jiite ma quoi mu ne moom dafay nekk sama njiit quoi day nekk sama maire wala mu nekk sama député ah wala mu nekk you know what I'm saying mais loolu problème la bu ma gisee nag ñu mel ni ñoom Moussa Ba général ñooñu ñoom ay réel lañu xam nga ñooñu ci mouvement hip hop bi lañ jógee ñooñu bu ñu taxawee pour nekk maire au moins yàgg nañ xeex ci suuf ñooñu dam leen di soutenir mais je parle des brebis galeuses de you know what I'm saying ba pare beneen bi mooy sax ci biir foofu am leen lu ma andil mooy lan mais les partis politiques là ah ñu def politique politicienne mais affaire mairie bi locale yi nii mais ñi ci baax nañ leen jàppale mais tamit ah coalition yi mais xool leen ñi nga xam ne bokk ñu fenn comme ñoom Moussa Ba général ñooñu au moins you know beneen nekkuñu fii di non seen bopp lañu yaakaar quoi seen bopp seen alalu bopp seen i ñàkk bopp jaay ay xar fii pare jaay fii ñafe fële ñooñu loolu la ñuy def ñooñu lañ ñoo jar a jàppale quelque part parce que ay Sénégal lañ ba pare ñoom au moins dinañ nekk un modèle pour waa Caaroy dinañ nekk un modèle pour boy yi di ñëw après ok donc il faut mu leer quoi léegi nag Pastef pour revenir bu fekkee ni mën ngeen ànd ak Moustapha Sy ah mën ngeen ànd ak Khalifa Sall mi nga xam dañ ko jàpp mu ngembal xaalis Macky Sall profité ci parce que ñoom ñoo prêté le flanc ak ñoom Karim Wade ñoom ñëpp xam nga bon bien que Karim Wade moom liggéeykat la woon ñëpp ko wax ok c'est bon mais quand même daan na jël 5% woon loolu mu leer quoi ok bu fekkee ni gêné wu leen yéen waa Pastef mais vous avez des problèmes gars yi est-ce que yërëm ngeen seen bopp beneen bi mooy Ousmane Sonko mais dafa jël maa déggu leen fii dem leen Ousmane Sonko man Matar maay wax quoi waxal sénégalais yi ah Karim Wade bi mu valise xaalis bi mu jox Omar Sarr quoi temps référendum bi mais bi nga jël ci moom quoi jamono bi nga leen di saaga ko comme par exemple li andi sa problème yow ak Thierno Alassane Sall parce que ñëpp naan Thierno Alassane Sall lan moo tax jàppalewul woon kii jàppalewul woon Muxtaaru jàppalewul woon Sonko wala ñu tax ñoom ànduñu mais c'est parce que Sonko moo doon déconné Sonko mooy ñëw ànd ak Atepa saaga Atepa ne Atepa moo fi indi Frank Timis moo ngi ci livre am chronique de spoliation foncière whatever chronique livre am boobu rek xam nga dama ngeen xooli livre bi moom moo fa bind kii moo fi indi Frank Timis Atepa mënoo saaga nag ñoom Atepa ba pare comme ni mu def ak ñoom Abdoulaye Wade ak yooyu ak kii wala nga toog nga ni waaw Karim Wade dafa ma woo j'ai pas jugé nécessaire de jël ba de décrocher kii yam nga toog ci kii di ko wax mais ni mu la woowee Ousmane Sonko noonu la woowee Thierno Alassane Sall dafa la woo Thierno Alassane Sall ni mu la proposé valise xaalis boobu ah mais noonu la ko proposé Thierno Alassane Sall gars yi da ngeen maa weddi journaliste sénégalais yi télé yi am na ñoom Pape Ngagne Ndiaye am na ngir yàlla bu invité leen Omar Sarr ne leen ko mu wax leen dëgg jox Karim Wade jox nag Ousmane Sonko xaalis et proposé na ko Thierno Alassane Sall mu bañ ou pas parce que moo tax mu may jaaxal bu Thierno Alassane Sall àndee ak waa PDS ma ne bu ko defee du ma ànd ak moom parce que bi ko gars yi andee dafa bañ dafa mais il va jamais prendre l'argent de ces gens là ah ba pare bi mu ko woowee mosu leen dégg mu toog mu ne man Karim Wade woo na ma di ci baaxu mosu ko wax te pourtant ni mu woowee Sonko noonu la woowee kii ok il faut que ça soit clair aussi ngeen bàyyi li ngeen di def xam nga léegi nag comme li ma wax dafay leer bés bu àndee ak tas ak PDS xaw ma nag day topp coalition xaw ma day topp CRD parce que politique bi dafa bëri ay affaire mais ba léegi nii man Thierno Alassane Sall laa gëm quoi mooy ki gën a set Abdourahmane Diouf dinaa ko ci boole peut-être xam nga parce que xamalu gu ma ko mais surtout côté xam-xamam xam nga côté xam-xamam et tout xam nga dinaa gis tamit peut-être ay ñoom bokkum tamit wane guñ ma leneen juge dem surtout ay juge dem ñooñu ñoom ba tey gëm naa leen quoi ok ba tey gëm naa leen et ça n'engage que moi moom ma fi kenn mais li ma gëm laay wax parce que gis naa ni ñooñu war nañu mën a dimbali Sénégal pourquoi xam nga surtout Thierno Alassane Sall ak Abdourahmane Diouf mooy dañoo toog benn instant ñun bu ñu daan jàngi école bu ñu daan jàngi ah dañuy jëndal sac paa bi bu la jëlee sac nga bàyyi fa sac bi nga jël sa livre nga wane ko noonu booy dox ci mbedd bi da ngay doser pour wane ni ñu bind livre boo xam bind nañu today's English pour ñu waa koñ bi xam ni 6e lycée nga nekk ñu loolu moo leen culture bi temps yi dañoon fan benn grand ci koñ booy université lay jàngee ngay fan benn grand parce que borom xam jàngkat la bi Ablaye Wade di ñëwee loolu yëpp yàqu
léegi nag ay ñi mel ni ñoom Thierno Alassane Sall ñoom Abdourahmane Diouf surtout côté boobu quoi parce que ay double diplôme d'ingénieur ku mel ni Thierno Alassane ay 2 diplômes d'ingénieur la am xam nga ay Abdourahmane Diouf ñëpp xam ne jàngkat la ak ñeneen ay ñoom juge dem ok mais c'est pour que culture boobu ñëwaat quoi xool leen tey médias yi ñen ñoo fay liggéey ban xam-xam la ñu am ban diplôme dañu toog sax kenn ñëw nekk journaliste amul xam-xam léegi koy gis léegi yow jàngoo fenn jàngoo jaaroo sax testing nga di xamuñu ndax journal wala xool leen journaliste yi gën a àgg par exemple Pape Alé Niang mais moo gën a àgg Mamadou Ibrahima Kane mais ñoom ñaar ku dàq jàng kan moo ëpp xam-xam quoi dafa mel ni Sénégal amul ñoom Habib Demba Fall quoi amul biir Sénégal ñoom Malick Diagne quoi yenn gars yi nga xam man xam naa leen personnellement xam naa seen bopp yi lu ci nekk mais ñan ngay dégg ñeneen ñi ñoom Pape Alé Niang ñooy star yi quoi ok donc loolu yëpp mooy problème mu Sénégal all right donc gars yi ku mu neex nga jàpp lu la neex mais l'essentiel mooy kuñ fi fal bu nekkee yàlla ànd na ak ñun ah lu baax dina ñëw mais kuñ fi fal tamit suba bu ñuy souffrir ñun ñooy souffrir ndoo quoi ok te da ngeen a gisul li bees li xew Sénégal ñaata booy ñooy ay góor jigéen ñaata booy ñooy ay prostituée ñaata jigéen gis ngeen ay problème yi léegi prostitution bi ay affaire ngeen def loolu yëpp ay conséquences la maintenant ñun ñëpp ah Ousmane Ndiaye Ousmane bàyyi da ko ne Ousmane Ndiaye déglul ak yow gars yi déglu leen ñun ban garantie la ñu am ne mën nañ protéger suñu doom yi ëllëg ci yu bon yooyu quoi bu fekkee ni defaruñu Sénégal jël nit yu am doole yi nit yu am personnalité yu am caractère ñu teg leen ci kanamu réew mi man tey bu ma génnoon àdduna par exemple man wala yow par exemple wala keneen ku mu mënta nekk ku nekk si ñun tey bu génnoon àdduna nan lay gérer nan la koy gérer dañu wax ne dëgg est-ce que sa famille est-ce que sa yaay sa papa est-ce que ñi nga xam ne yow yaa ngi leen doon bëgg a protéger est-ce qu'ils seront à l'abri est-ce que yow di leen garantir ne ñoom ah dinañ mucc xam nga donc foofu la problème bi nekk bàyyi leen ci xel bu baax ku nekk sa bopp ngay xeexal il faut mu leer d'abord mooy avant ngay xeexal kenn sa bopp ngay xeexal sa njaboot ngay xeexal après sa waa koñ après muy génn di dem après ngay xeexal sa réew ok mais na commencé sa biir gàlle d'abord quoi nga xool lii may jàpp ni conséquences yi lan la ok parce que tey jii gars yi bu nekkee tey da ngeen a gëm ñun noonu la ñu mel quoi ñun peut-être suñu ADN la nekk bu ñu gëmee benn gain bu ñu ko gëmee lépp lu mu def graaw dañu dëgg bal ba jour bu ñu ko bañee nag jour bu ñu génnee ci moom mais lu gën a bon lañ koy dañu dem ba di ko sosal quoi tey damay gis Macky Sall par exemple tey xool leen Macky Sall tey mais yenn saa yi dañ koy attaqué ci loo xam ne defu ko quoi par exemple ma gis par exemple ñoom kilifa seen problème bi yaa naa maar mais gars yi ne Macky Sall la quoi mais il faut être sérieux te dama gis ñoo xam ne nañ ay intellectuel ñu ne mais ban rapport la am ak Macky Sall peut-être en amont mën na am rapport parce que ñoo yàq réew mi côté boobu mais ñoom fi ñu koy kiyee mais du foofu ne way Macky Sall dafa bañ gars yi exprimer wu nangam mais soyons sérieux quoi soyons sérieux nañu wax xool suñu borom ci li ñuy def ak li ñuy wax ñu bàyyi fen yi ak sosal yi ñu bàyyi ni ñu mel parce que problème bi lu gën a bëri ñun ñooy problème bi gars yi nañu wax dëgg ay ñoom Thierno Alassane Sall ñoom Sonko même Sonko benn instant yéen a ko def ni mu mel yéen Sénégal yéen a ko def ni mu mel parce que man je sais que au début il avait de bonnes intentions moo tax man ma doon xeex depuis le début pour que ñoom Thierno Alassane Sall ñu ànd depuis le début Tamsir Bathily bu massification Tamsir Pastef France mën na leen ko wax man juge dem Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko wallahi depuis le début man ci loolu laa doon dox benn instant ok ci loolu laa doon dox mais ñu dem ba ci biir gars yi ñëw ok bu demul Touba xaw a kii ngeen di taalibewul Macky Sall day taxaw ne kii sont des citoyens ordinaires ngeen saako ngeen ne ko bon la parce que li ngeen bëgg moom amin yéenay problème bi ñun bokk ñun ñooy problème bi peuple bi ni ñu mel loolu lañu yàlla kii quoi leader politique yi ñun ñoo leen di imposer ñoom tamit ñuy nooy yenn saay bee ba bu ñu la fal nga jiital yàlla na la yàlla fal jour àjjana loolu rek moo ci am solo mais dunia bi bu ñu ci falul garaawul politicien bi il faut nga dëgër parce que même Thierno Alassane Sall j'ai cette impression quoi mooy lu koy xaw a déranger mooy le fait que ñu naan parce que ñoom arme boobu la ñuy utiliser contre moom naan mënul ànd ak kenn ñoom loolu la ñu def comme arme quoi léegi nag moom même lii nii je sens que le fait que réagirul ba léegi parce que bu jëlee yenn décision yi rek ñu ne waaw parce que mënul ànd ak xool déjà génn na CRD mënul ànd ak kenn parce que gars yi dañu xool tout le temps
ban fen la ñu mën a utiliser contre toi ñu exploiter ko ba lan moo kii rek ñu exploiter ko quoi xam nga. mais man comme li may wax na génn dem yoonam, il n'a pas besoin d'être là-bas ah. na yàlla boo xamee ni parce que lépp lan moo tax ñuy xeex du pour am ay tiyaaba du fii sabili la mais nga faloog nga ñàkk a falu yàlla na la yàlla fay loolu rek moo ci am solo ah. dégg nga déjà jiite réew nu mu bëree ay problème kan moo ëpp problème tey ay Macky Sall kan moo ëpp problème Ousmane Sonko kan moo ëpp problème Thierno Alassane ak ñeneen ak ñeneen jiite di ay fitna kese moo tax ñoom Omar Ben Khattab am na sahaaba nitu yàlla yu bëri leen doon dàqi pour ñu jiite ñu bañ ah ay ñoom Abdullah ibn Omar ah ñoom Hassan ñoom ñëpp dañ doon bañ benn parce que fitna dafa bëri fitna ci jiite boobu la ñu rey Ali ibn Abi Talib ci jiite la ñu rey Ousmane bin Affan ñoom ñëpp ci jiite la leen rey ah. mais nga xam ni jiite ay peuple ay Abu Dar al-Ghifari lan lañ koy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax bul jiite kenn bul jiite par rapport ak moom ni mu mel ngeen xam ni jiite problème la donc bu leen ragal man loolu laay wax gars yi même Ousmane Sonko man leen lu ma koy wax mooy na rompre avec ces gens là na rompre avec eux ok moom ak Thierno Alassane Sall qui se retrouve avec ñoom juge dem ñu xoolaat am na yu bëri yu amee ñu fàtte ko garaawul parce que man je sais que moom au début bi muy soog a commencé il avait de bonnes wallahi loolu laa gëm il était animé de bonnes intentions par rapport ak Sénégal parce que temps dafay wax ak kii xam nga Sonko loo ko bañ benn instant aussi da nga koy nangul le fait que guerrier la ci benn affaire mooy faalewu ma kenn benn instant quoi loolu la doon fonctionner gars yi faalewu loolu moo tax tey même VAR bi ñu ko indil VAR bi ñu ko tegal tey ñu naan woy dafa doon wax ni du ma sa mooy ab kii jaxate kii bi mu demee kii Moustapha Jaxate naan li ñu gëm ñun mooy pas de coalition mais qu'est-ce qui s'est passé entre temps test bi jóge ci yàlla bi dalee ci kawam test ñoom sa test bi mu daal nan la ko gérer foofu la problème foofu nag la franché commencé di deal ak parce que yéen boo leen xoolee man bi mu commencé di deal ak ñoom Atepa ay ñoom mais boobu laa rompre ak Ousmane Sonko boobu laa rompre ak moom te conséquence xoolal muy dem muy gën a grave moment boobu yëpp amul mais au fur et à yàlla Dieu m'a donné raison même boo leen ko reconnaître tey mel ngi ne comme yaanaa maa rek comme Allah maa ak ñeneen ñoom Iran Ndaw ak ñoom ñëpp ngeen defa ne damay critiquer pour critiquer ah Allah m'a donné raison ah même nit yi ñooy taxaw tey ji saaga gars yi ok donc loolu kese la mooy man de li may wax mooy Ousmane Sonko réformé wul ah nga dem nga taf ñoom Khalifa Sall il faut tamit nga hardcore nga dëgër nga delloo sa xel ci yàlla ñii dañoo yàgg semer le désordre sur terre lan ngay xaar ci Barthélémy Diaz yow yaakaar nga Barthélémy Diaz yow du la mës a trahir yow bu intérêt am taxawee loolu nga def ci sa bopp Khalifa Sall yaakaar nga ni moom du la mës a trahir bu intérêt am taxawee waxuma la nag ay Moustapha Sy nga defa ne du la utiliser mais comment même demal nga ànd ak ñoom juge dem ñoom ci Abdourahmane Diouf ñooñu ñooy la bonne équipe bu fekk parce que yàlla may na la au moins jeunesse bi gëm na ñu bëri gëm nañ la ci jeunesse bi même bu fekkee ne am na ñu bëri ñu la commencé weddi instant bi ah mais am na au moins ñoo xam ne mais Sonko la ñu gëm quoi ak lu mu def garaawul loolu Abdoulaye Wade moo ko fi amoon mais maintenant yow yaa leen war a gérer yow yaa leen war a delloo li ñu la jox parce que boy yi ils souffrent boy yi nii di la jàppale yëpp ils sont mais gars yi Sénégal du ñu coop ñun fii lañ nekk xam nañ nu ñu gars yi di woowee yenn saa yi gars yi ñoo xam ni vraiment ay nit yu diñ lañu nit yu diñ dañu sës ba benn instant dañuy woote sax bëgg ay ndimbal ak yooyu ay nit yu diñ laa la wax ok so mais parce que dafa dëgër ci ñoom parce que espoir la ñu am yaakaar ni ba mën nga leen ci génne nga nekk fii sa caaxaan yi Ousmane Sonko nekk sa caaxaan yi yow yaa gën a xam ka gars yi ma wax leen benn affaire loolu leen xamul man ma wax leen ko Ousmane Sonko kër Thierno Alassane Sall la daan fréquenté fa la daan ne yendu di fa la daan nekk tout dama la ñoom ñaar nii la woon bokk pour boo leen ko xamul mais bi mu toogee iblis yooyu noonu mooy yenn gars yi nekk ay les léninistes marxistes yooyu nekk autour de lui là ok mooy yenn gars yi nekk Pastef la ay ñi nga xam ne seen intérêt personnel ak ñeneen ñi nga xam ne seen intérêt personnel ñooñu nga xam ne ñoom dañoo investir seen xaalis ci Pastef bu Pastef daanoo ah mooy ñi nga xam ñooy jox journalistes yi xaalis def nañ ci ay millions bu Ousmane Sonko daanoo ñoom seen xaalis day dikk tey jii ñoom ñoo nekk tey ci ginnaaw lu bëri fen bu Ousmane Sonko jàppale wala bu mu def ñoom ñooy ñëw jëm ko effacer parce que faale wuñu Sonko de seen investissement la ñu faale dafa am lu ñu dugal ñoom quoi loo xam bëgguñu ko perte ils sont dans l'ombre tapis dans l'ombre di manipuler ñoom ñooy jox journalistes yooyu les journalistes corrompus là ñoom ñoo leen di fay loolu il faut mu leer seen bopp ok faale wuñu Sonko comprendre ma faale wuñu keneen seen bopp la ñu faale donc moom moo war a nekk nit nga nekk nit Ousmane Sonko nekkal nit ahlu sunna wal jamaa nga bokk n'est-ce pas kon nekkal nit
yow boo demee tey bay toog ay sëñ Muntaxa les yeux dans les nga naan waaw yéen lañ yaakaar àdduna ak àlaxira mais gars yi ñoo ngi lay dugal ci yu kenn xamul parce que yaa ngi bëgg a dekk politique parce que loolu du yow gëm ko loolu quoi xam nañ ni mu demee you know what I'm saying loolu du sa école quoi comprendre du sa école sow mais nag nit ku nekk tant que yaa ngi dund ci dunia bi tant que génnoo àdduna mën nga changer de fusil d'épaule quoi mën nga changer mën nga réformer wu quoi bu yeboo gars yi saaga la parce que xamoo ka ngay dee au moins bay génn àdduna nga ni man dëgg laa àndaloon quoi jour bi ngay génn àdduna parce que xamoo ka ngay dee jour bi ñuy génn àdduna nañu fekk ñu ne même bu nekkoon ñun xam ngeen histoire gayen bu kooku rayoon 100 personnes yi right lenn rek moo am bi muy génn àdduna fan la génnee àdduna fan la ko yàlla yóbboo ci niya bu baax mooy intention bu baax fan la ko yàlla yóbboo ok donc dafa am solo mais nga xool nit yu baax ñu jub ñi nga ànd ak ñoom bu nekkee yërëm nga sénégalais yi nga bàyyi sa caaxaan yi gars yi di la jay ngay ngandulu loolu yëpp gars amul benn njëriñ jayoon nañ fi Ablaye Wade niñ ko fi jaye woon jayewuñ la ana Ablaye Wade tey ah màgget la toog benn ruq toog gars yi xamuñ sax daal lekk na wala naan na ana ñeneen ñu fi jaaroon dem ana star yi fi jaaroon dem ana Obama ana ñoom Donald Trump ñoom ñëpp de jeex na day jeex affaire dunia la donc nañu fekk ci lu baax te nga nekk nit gars yi di la jay nag ngay jayeeku booy yu bëri fii yu ñëw di la jeeg xamuñu dara booy yu bëri fii yu kii bi ngeen juddoo yàggul déjà bi ngeen juddoo daa yàgg ngeen bëgg gën a xam ñi affaire ni rouage système bi alors que ñun bi ñuy nekk élève en tant qu'élève dañu doon toog ay ñoom Ibrahima Niang di négocier ak gouvernement bi di bokk ci délégation yi nekk coordination des élèves du Sénégal di wax ak ay Ibrahima Niang ak ñoom yi Djiboka ok en tant qu'élève ci loolu système boobu lañu màgg yéen ngeen judd fii fekku leen dara ba pare bëgg sonal nit yi bàyyi li ngeen def booy ngeen nekk leen nit booy sama booy yi laay wax nekk leen nit ngeen bàyyi seen affaire bàyyi faal ngeen nekk nit gaayen bi respecté leen Ousmane Sonko ci boppam respecté leen ok parce que il faut que moom tamit mu respecté leen mais boo indi def nii bés bu faloo daf leen di yàpp loolu moo indi ay Macky Sall bu ñu faloo dañ leen di yàpp donc nekk leen nit ngeen xool fu dëgg bi nekk ngeen taxaw fa ngeen bu defee lu baax ngeen ànd ci bu nit ki defee lu bon nga ne ko saawaay kat dañoo ànd comme man ni may def ni ma leen di jéem a won Thierno Alassane Sall dañu ànd benn instant bokkuma parti wam nag bokkuma benn parti parce que bëgguma ku ma tënk électron libre la bëgguma ku may wax li may def ñoom duñu ma ko wax man boobu parce que parti yi dafay am ay règlement ay fii yoo xam da nga ko respecté ko affaire mbooloo bi ay démocratie tous ces histoires man mënu ma ci bokk donc électron libre la moo tax mënu ma bokk benn parti damay ànd ak nit ki ok mais lu leer laa koy wax depuis le début wallahi bés boo jalgatee may nekk sa premier ennemi moo tax loolu laa gëm ko te bu doon sama sago les petits frères là ak sama jarbaani mais noonu la ñuy fonctionner Masil la ibnu Momar Pape n'est-ce pas noonu la ñu war a fonctionner gars yi li ñuy pour Sénégal kese la li ñuy def yëpp pour Sénégal la donc bàyyi leen li ngeen def yéen a ngi may gars yi doole soyez sérieux quoi léegi nag li may terminer mooy encore une fois dama ni mooy li ngeen may audio bi ngeen di dégg laa gars yi monté ko di ko tas ci town bi dama ni Thierno Alassane Sall bés bu ànd ak PDS bii nii bu ci àndee man pare naa ci moom quoi ok te li ma yaakaar mooy du ko def parce que bi gars yi di kii moom fekkewu ko moom dafa toog ba mu yàgg boo xam na ne négociation am na d'après information yi ma jot nag laay wax d'après na leer aussi d'après information yi ma jot ok léegi nag moom moo war a taxaw mu wax ak sénégalais yi quoi mu wax leen lu leer beneen bi mooy coalition parce que lii moo pour man lii moo laa bëgg ngeen gën ko retenir ci samay wax quoi mooy coalition ku nekk am na droit def ko quoi mais benn problème laa ci am mooy bon d'accord naa ñu ñëpp ay sénégalais lañu mais bés boo defee coalition ak ku mel ni Ablaye Wade wala ku mel ni Karim Wade ñu wala ëpp doole lii te sénégalais dañoo xiif fi mu toll nii quoi yéen gis nañ ko ñun ñëpp fii fekke nañ ko ñoom Macky Sall xaalis la ñuy génn yenn maire yi ñu jël ay grammes korom ku nekk 5000 lañ lay jox lan moo tax ñu koy def parce que dañoo ñaan non parce que dañoo sonn dañoo xiif donc système bi moo ko tey di affamer peuple bi pour asservir ko ok ñoom ñoo ko def exprès pour parce que noonu la ñu mën a keppee peuple bi maintenant bu fekkee ni kii nu mu tudd encore Ablaye Wade bu fekkee ni ñoom Ablaye Wade ak Karim Wade ñun ñëpp xam nañu xaalis yi am na nu mu demee gars yi du ñu ay ngaaka xam nañu Karim yor na am na fu mu jaar loolu dafa leer quoi parce que déjà bu yëkkati ay valise di jox ñoom Ousmane Sonko di jéem a jox ñoom kii c'est parce que yor na quoi xam nga kooku bés boo leen dof-dofloo yéen Sonko ak ñooñu laay waxal boo leen dof-dofloo ba Karim ne cëpp ngeen dof-doflu ba mu kiif mu leen ëpp doole fuuf
moo leen ëpp doole fu fi mu mën dugal fa xaalis gëmloo gars yi révéloo gars yi mënu leen ko yéen yoru leen il faut yéen ñi ñu jàppale leen pour ngeen génn ci ok parce que sénégalais yi fa la ñu toll donc am nañ droit coaliser ñoom am nañu droit ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex mais sama benn problème laa ci am ñoom bu leen neexee mën nañu ànd ak CRD waa PDS laay wax de ànd ak ku leen neex mais mënuñu gérer leadership bi mais problème bi mooy ñoom bu ñu ñëwee dañu jéem a gérer leadership bi dañu jéem a nekk si kanam dañu jéem a gérer affaire bi parce que gis ngeen ko déjà coalition ñu ne Ablaye Wade c'est fait sa coalition déjà Ablaye Wade lañ dañ ne Ablaye Wade la quoi léegi waxatuñu kenn ci ñoom waxatuñu juge dem waaw juge dem bokk ci sax anyway moom heureusement moom bokk ci xam ni wala waxuñu Thierno Alassane waxuñu Abdourahmane Di kii wala ay ñoom kii Mamadou Nial kii ñaan waxuñu Ablaye Wade la ñuy wax ak ñoom Pape Diop ak yeneen gars yi lañ tudd parce que ñoo ñoo yor kaañ bi journaliste alimentaire yi nga xam ne ñooy génne article yi nga xam ne yéen au lieu ngeen xoolal ak ci ngeen di basé wu pour juger nit yi saaga nit ñi wala bëgg nit ñi ces journal alimentaire di leen manipuler ñooñu nga xam ne ils sont corrompus mais ci ñooñu ñooñu loolu ñoo leen di jàppale ci loolu titre Ablaye Wade et ça dafa mel ne rapajo bi mu génne Iba liggéey bi yëpp Iba moo job bi yëpp gars yi ñëw waaw parce que Bibson lañ gën a mooy ne gën a rapajo gën a ñu ne la bande à Bibson mais quelle bande à Bibson mais c'est la bande à Deguiba qui avait tout organisé noonu lay demee quoi ok donc affaire bi dafay xaw a donc na leer nag am nañ droit def coalition bu leen neexee mais bu PDS nangoo dugg ci coalition taxaw ci ginnaaw loolu amul problème mais bu duggee day jéem a gérer day jéem a lijjanti après indiwaat fi li fi ñëwoon avant maa ngi jégalu xaw na gudd nag maa ngi jégalu gars yi donc encore une fois juste pour terminer Thierno Alassane Sall jëlaguma sama décision parce que bu ànd ak PDS man pare naa ci moom loolu laal laa wax nuyu naa leen